dalé nak jamm ci tass info abonnel ngir dara bañu di la dalé nak jamm sen andak sen sen youtube tass info ay nouvelle jugé ci ki xam den modi ki di Juan Branco ñu bëré bëré ñang koy laté ci nan kat mom Juan Branco fan la jaarat gannaaw am tane ñew na ci réew mi di Sénégal waye dal buñu sété yene kay bi nga xamanteni modi l'observateur mom nga xamanteni jëlat na postup ki nga xamanteni modi ki di Juan Branco ci compte Instagram mom momé di Juan Branco amna lu fay xamlé mom nak ma nga do xamlé ci nan kat mi ngi ni jigeel lol famille ki nga xamanteni modi Bara Kayré mi nga xamanteni dafa succombé ci ay blessures gannaaw ba nga xamanteni fe nga xamanteni modi ci manifestation ci feulé ci pigin lolé ñu bëré bëré ni kat kon ndékété yo kon Juan Branco mel na ko mi ngi ci réew mi ndaxte ñi di wal observateur lañi xamlé mel na mu mi di Juan Branco kon ma ngon feulé ci pigin bu ñu sukkandiko ci poste bobu nga xamanteni dal dina koy def kon Juan Branco fan la nek te mom mi nga xamanteni ñi di service de l'ordre yi bobu ba légui ñi ngi koy wër te nan kat fan la Juan Branco nek ndaxte gannaaw li di conférence de presse bi wone watul ben signe de vie manam dal deguñu ko fenn fo nga xamanteni nokki wat nafa mo waral ñu bari ñorto na ñibina wala tamit ñi di ndaw tak dari nan ko japp waye dal ñom ñoy ñang koy sét bobu ba légui mom mi di Juan Branco fan la nek ndax da sey ci bir mboy gi naka la def mom mi di Juan Branco mo ngi nonu kon nekat ko nga xamanteni jamono ji dal lu ñu bari bari ña ngay tuddu aw turam te nan kat mom modi kan agit li nga xamne mom la def modi ñu debbu ko li nga xamne modi mandat d'arrêt international mu dal di dugg ci ci rew man ko defane mandat ba pare di fa lembaaji agit di dox akadem ak dem ba ci di garwaari ki di procureur wé len di abone jangi di